wàllu njàng meeg njàngale mi lée wàllum école ba ma ne la doxul dee tribune yéene kaay ne te jamono joo xam ne nag wàllum négociation yi kon diggante nguur gi lée ak jàngalekat yi waaw ma ne la mbir ma demul dikul dee ma ne la te jamono joojee waaw la Bougane Gueye Dany nag ni ki démb day daal di daje ne kon ak syndicaliste ya maa la ko wax Bougane Gueye Dany daal la moo xam ne mooy xale yi daal la ca xalaat mooy élèves ya maa la ko wax lii tooy daal ca ñoom dong lay jóge laa la wax Bougane Gueye Dany daal li lay xam le tamit bu baax a baax ne gis nga jàngalekat yi waaw resté rek école bi ci boppam kon la ñu war a jox kon resté ko ngir mën a waajal na genn gone sénégalais goo xam ne day 2035 kon la jëm loolay dëgg parce que nag ce jeune sénégalais de 2035 la waaw dañ koo war a waajal war koo tàggat maanaam formé ko waaw waaye kookee nga xam ne nag maanaam comme moom moo ko war a tàggat war koo formé day nee ma jàngalekatam waaw bu dee weguñu ko faale wuñu ko respecté wuñu ko ma ne leen ndawal sénégalais boobee bu 2035 waaw wallaay rendez-vous 2035 boobee ma ne leen ko nekk du ca mën a bokk déedéet tribune yéene kaay ne waaye ñoom jàngalekat yi la ñu yeggee Bougane Gueye Dany day mooy seenu maire ci Serigne Mbaye Thiam la ñu bëgg nag léegi mooy njiitu réew mi président Macky Sall ci boppam kon daal di leen dalal audience président Bougane Gueye Dany ne seen diggante ak Macky Sall ak audience foobee waaw lu ma ca mën danaa ko ca def dawal sama xam-xam ak samay xame ak samay relation ak samay partenaire ngir ngeen toog ak président Macky Sall ndaxte nag lu waay mën a wax ci gël guy gi moo ko yor de mooy njiitu réew mi de kon nag danaa def sama kéem lay kàttan ngir ngeen dajeek moom comme ni ko Cheikh Sow bu ko si def kon waxee te jamono joo xam ne nag Bougane Gueye Dany kon mi ngi doon dajeek jàngalekat yi day premier ministre bi tam mi ngi doon dajeek député yo le quotidien yéene kaay laas député fare ci opposition bi day waaw dañu ko boycotté de dañoo gedd de mar day tali réew mi quotidien ne mooy ci jamono joo xam ne nag waxtaanee wàllum processus électoral ba waaw ma ne la mbir ma doxul de déedéet daanaka kay daa yàqu sax ma nga yànq de te la ko yàq nag du dara lu dul wàllum parrainage ji maa la ko wax ñoo opposition boobee waaw te la ñu jëlee dogal nag dañuy gedd ndaje mi nga xam ne kon dañ ko war a amal seen diggante ak premier ministre bi Mahammed Boun Abdallah Dionne maître Madické Niang waaw ne dama la gis nga opposition bi waaw ngir jàkkaarloo ko jànge yi nga xam ne kon moom la président Macky Sall nguuram gi la kon dëkkee te di ko def ci réew bi waaw benn solution dong la opposition bi am lenn rek la ñu am mooy gedd rek boycotté rek gedd rek maître Madické Niang yemu ca ndaxte député PDS fi nee na gis nga Macky Sall ak gouvernement ngam bi waaw respecté wuñu assemblée nationale benn yoon laa la wax waaw te saa su ne nag bu ñu amee occasion rek daal di koy wane ay damboo ci laaste parrainage bi ci boppam waaw moo méngoowul ak caatum réew mi laa la wax inconstitutionnel Mamadou Diop Decroix ci Vox Populi day waaw daal di ne tontu Aly Ngouille Ndiaye mi xam leen ne loi boobee buñ koy voté opposition bi képp ko wàcc ci kaw tali bi lée danañ la tëj Mamadou Diop Decroix ne nañ ñu rey mar day tali Decroix ne waaw dama ne ñun pare nañu tey ngir ñu massacre ñu rey ñu laa la wax su dee ñoom pare nañu ngir génnee armée bi wala police bi wala gendarmerie bi waaw Decroix nee na ma ne ñun pare nañu ñun tamit ngir dee bu dee Macky Sall ak nguuram gi lée fii ñu teg seen tànk daal teggiwuñu ko wallaay li daloon Hitler dana leen dal te li daloon tamit Pinochet dana leen dal man Mamadou Diop Decroix maa ko wax mar day tali Decroix ne waaw parce que nag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon xeex ba jëlee fi Abdou Diouf teg fi Abdoulaye Wade ñoo ñoŋ fi ba léegi ni le ñi fi nekkoon tamit di xeex ngir jëlee fi Abdoulaye Wade teg fi Macky Sall day ñoo ñoŋ fi ba léegi ni le barke Rasoulaay waaw opposition ba yemuñ ca déedéet parce que maître Madické Niang ci enquête yéene kaay nee na Macky Sall ak nguuram gi day ndax sénégalais dong lañ fi nekke ñi ngi def seen kéem lay gàttal laa lay wax ne la day ngir ndax sénégalais rek te wallahi gis nga réew maa ngi ci gutta l'heure est grave tolluwaay réew mi ci wàllum koom-koom ak mbirum dundunu askan wi la économique social waaw ma ne réew mi fi mu nekk nii yegg na teer 4 appui te li ko war a du dara lu dul bor bu dul jeex bor rek laa ma ne la gis nga député day waaw nee nañu suba nag danañu dem kon ca tribunal ba ngir jàppale ci Khalifa Sall ñëw Khalifa am jom waaye est-ce que àtte ba suba dina am enquête yéene kaay Walf Fadjri ne wóorul de parce que ñiy yëngu ci wàllum yoon day dañuy grève est-ce que loolu du tax ñu aj ko Le Quotidien yéene kaay ne aj du ci am le verdict sera connu demain la ilaha illallah Khalifa Sall ma ne la fa muy mujjee suba dinañu ko xam waaye ñi nga xam ne ñoo fare Khalifa Sall te ñu dàq leen day waaw daal dinañuy taxawal mouvement rassure Youssou Mbow ne ñin day duñu mës a wor Léopold Sédar Senghor parti socialiste des valeurs lañu Barthélémy Dias day ci Walf Fadjri ne gis nga Ousmane Tanor Dieng waaw complot bi nga xam ne kon daal dinañ koy complot Khalifa Babacar Sall day Tanor Dieng luy njiig mooy njàkk mooy xol ba moo nër bu toog ci digg ba waaye ne gis nga ñoom ñoo ñee bu ñu dencee Khalifa Sall ci kaso bi wala ñu denc Dias ci kaso bi lée danañu gis fi leen candidat bu taxaw laa la wax bu yeboo mu am 0,005 Barthélémy Dias yemu ca ndaxte nee na tey laa gën a am yaakaar ne maire de Dakar di Khalifa Sall day wallaay bu subaa dana ñibbi këram maa la wax lii parce que gis nga Malick Lamotte atekat yi bokkul ak atekat yooyu de kii gisuma ci moom xuusmaa ñàpp de déedéet yéene kaa gi ne est-ce que atekat bii di Malick Lamotte duñ ko aal ay bët naan ko defal lii ak lee Barthélémy Dias ne déggoo leen ma de gisuma ci moom ñàkk fayda moo tax ma gëm ne Khalifa Sall suba dina ñibbi seen kër Barthélémy Dias yamu ca ndaxte doomu Sampol gi nee na gis nga réew mi bu dee am na fi kenn koo xam ne day def lu ko neex di n'importe quoi waaw Macky Sall ni ci réew mi di def lu ko neex L'Observateur ne ñu war a votel Khalifa Sall day waaye Thiès gi ak Alaaji Malick Gakou day ñoo nar a séedoo ay nitu Khalifa de déet Gakou kay socialiste ba tey wàllum yoon enquête yéene kaay ne wàllum yoon day tay ma jox leen détail nag ate bi nga xam ne kon ate nañ ko Karim Wade ca France ke ba mu gañ a nguuru Sénégal gi ubbil enquête yéene kaay ubbil laas yéene kaay xale yi nga xam ne nag maanaam dañ leen di sàcc ak di leen rey waaw président Macky Sall day nee na ñuy def jëf yooyu yee dañ leen teg loxo laa la wax
libération yéene kaay ne am na kuñ ca teg loxo mooy ndaw si nga xam ne kon moo doon sàcc xale bi kon ci Médina Ijatu Jàllo la waaw mandat de dépôt marti Italie procureur dafa jaar waa njaareem Limaamu Laay am nañu fu ñuy waaj a jaar ak seen maire ba bay di sëy waaw ubbil tribune yéene kaay Murtada Seck bu boo ko gis-gis waaw daal dinay woo askan wa de nee na maire ba la mu bëgg a tabax nag maanaam kon seen diggante filao yooyee di ay logement duñu ko nangu na ko kilifay xam ba ca préfet Murtada Seck ne bay di sëy suñu kilifa la respecté nañu ko waaye nag tabax foofee ay dëkkuwaay ñun d'accorduñ ci déedéet dem naa ca lamb ja tribune sox ne open press su Balla Gaye 2 ba démb day stade Amadou Barry foo sànni mbatt mu tàkk barke Rasulullah Balla Gaye 2 ne dinaa daan Gris Bordeaux ci lu mooy une minute Balla ci l'observateur ne ma ne la une minute laa jox Gris Bordeaux une minute bu ñëw lee ma jëli ko ëppal Balla Gaye 2 ci tribune yéene kaay ne du ma ñëwee stade ak oto te du ma ñëw ak gaal yéene kaay gi ne waaw gaynde Guédiawaye gi xanaa hélicoptère la nar a indi kon stade Léopold Sédar Senghor ca lay jëlee coupe de dem naa ca football ba Le Soleil yéene kaay ne suñu gaynde yi équipe nationale jëm ca coupe du monde ba waaw walaay équipe bu Aliou Cissé bi liñ ci war a régler bari balaa weeru juin que des réglages à faire alaaji football daal dugal yàlla nag mooy maye ndam waaye lii xaaral ma noppi sax alaaji tëjal